أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا قصائدي قد رفعت للعرش ردا وللكرسي نعم فرسي قصائدي قد رفعت للعرش رضا وللكرسي نعم فرسي رضي عني الله والمختار وأهل بدر وهم الأستار يقودني إلى الجنان الله ببشر لا إله إلا الله بريت مما عاقني قبل مسس ومنه جاءتني الأجور من أسس سبحان ربك رب العزة. ñoo ngi lay nuyu di la ziar di yeesalaat sunu lépp rek ci ay taalibe yoo xamante ne li ñuy dox di ko doxal Sëñ Muntaxa lu ci ne yow lañ koy defal kon ñoo ngi ñëw ci turu Sëñ Xamsatu nga xam ne woote bii sëriñ bi woote ba mu koy tàbbal ci noppam daf ko wax ne ko dama bëgg bis boo xam ne dañ ci jàng alxuraan ak xasida ak zikkar kon loolu mooy wane ne jublug sëriñ bi tey ji doonul ay liggéey yu beru waaye liggéey bu ànd yàlla defit moom digganteem ak sëñ Mouhamadou Xabbaan yàgg rafet lool sëñ Xabbaan it feeñal ci cawarte ak wane ne fu Sëñ Amsa ne nekkal na ko fa moom it fu mu ne nekkal na ko fa te loolu it ku ne xam na ne mooy li amit suñ digganteeg njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lépp nag sa noflaay la yow ndax yoon wi luñ ciy def luñ ciy yëkkati ak luñ ciy yëwénal rek sab liggéey la waaw moo tax ñu ne kon ci ndigalam moom Sëñ Xamsatu ñu ñëw fi tey ji xamal na ne fii li mooy tolluwaay bi booboog léegi noo ngi ci nag xam nga da nga demoon yaa ngi woon ci tool yi sax waaye man ca bis ba daanaka laa tàmbalee fexe nu ma la jotee ba nga xam ko ndax moom li Sëñ Tuubaa di wax naan laa tafaalu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi qabuli sha'nin waaw ndigal li Sëñ Muntaxa joxe na ko waaye dafa bokkaale ci ndigalam ñu xam lan mooy toppante gi ak ku ci ne la ci cëram it ñu jox ko loolu moom mooy yéwénal lépp loolu moo doon tànk yi. ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak ngërëm ak kàddu yu siyaare di ko teg ci loxol Serigne Youssou Diop mu ànd ak suñu doom Serigne Cheikh Mbacké di ko yónnee suñu kilifa Serigne Hamsatu Serigne Souhaïbou ak mboolem bokkit ñu ngi seqal liggéey bi yëpp rawatina suñu kilifa di Serigne Mouhamadou Xabbaan Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne wàllu alxuraan ci loo xam ne tege ba ci Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi jëmi maam Cheikh ba tey ci kaw suuf ñu leen di mu koy ñaaral yàgg fi ak wér ak kattan ak wér ndax bu fi yàggee rek xam naa dana gën a baax ci yoon wi lool kon di sant bu baax nag ci ndigal li kon yal nañ yàlla dimbale ba ko fi nekkal Sëñ Tuubaa moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu daa doxee yow ni mu daa doxee ñoom démb ci bëccëg rek maa ngi koy wax mooy sami'naa wa ata'naa rek ndax Sëñ Abdou daa wax ne ak taalibe bi xel mu rafet jëmu ca kon li ñu war rek mooy wa maa kaana li mu'minin wala mu'minatin izaa qadaa Allaahu wa rasuluhu amran an takuuna lahumul xiyaratu min amrihim bu sëñ bi diglee daal ñu suñu yoon bu mu nekk ci ndigal li jege na ndax jegewut ndax li daaw la ca tamxaar gi la ko gëj def bu ñu ko doon def la bis setit faaw ñu ko def ndax firnde ji mooy ñoom waa Hizbut Tarqiyyah yi mën naa ne xanaa mi ngi bëgg a man ñaari at li sëñ bi tuddee woon ajjumay Tuubaa ba léegi ñu ngi koy def tawañuwule dara yàqu dara ceeru liggéey kon ñett yi sëñ bi dajale man dalal na sama xel ci àdduna si waxuma la Sénégal waaye dalal na sama xel ci àdduna si dalal na sama xel ci li suñ kanam ndax wóor na ma ne fa mu ko teg moom xam na ko waaye xam naa ne jàmm ak xéewal ndam rek ci am ndax li ci jiitu daa wax ne nañ ko ubbee zikrullahi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitu suñu am di xëy mu teg ko ci loxoom zikrullahi nag amma dawaamu zikri fa huwa akbar suñ bi wax na ko daa cee teg ne fa kullu man sa alini fa li jawaab
qabla wala tujaadilu ahla kitab loolu mooy wala zikrullahi akbar ba ca tege mooy njàngum alxuraan moom suñu bilaad waxoon ne Sëriñ Tuubaa nee woon na paggutee fa mooy alxuraan ndax moo jugee ci yàlla dellu ci yàlla te jaarul fenn moo tax Sëriñ Tuubaa lu mu mas a def alxuraan la léppam alxuraan la ba ci gis nga waa daari kaamil yi daan wax ne bu ngeen déggee ne moo wax ne sama waa kër waa daari kaamil tax muy wax noonu jàngloo na ko ne binduloo na ko lu ne kon kuy dàkk bëgg Sëriñ Tuubaa te jaare ko ci alxuraan na la wóor ne la ngay dàkk jëm ko kon mën naa defar lépp ndax sëñ bi alxuraan léppam alxuraan la woon ba ca topp di xasaayid Sëriñ Tuubaa kon xasaayid yi bu ko sëñ bi jëlee teg ko ci loxol Sëriñ Hamza loolu waxuma delloo njukkal waaye ab garaat la boo xam ne ci li ma gëm man garaat la bu ko Sëriñ Tuubaa takkal ndax man xam naa ko yàgg bañ may indi émission bi boobu ma fa am jàngum xam-xam àggagut waaye la ma xamoon ci moom ba ca booba ba na gën a soppikuwut xasida yi itam ba mu ciy nekk moom suñu sax xasida yàgg na loolu xam naa ay 86 la war a doon kon loolu 86 la ñaataat la ñeent fukki at loolu moom sama loolu lu ma dund la ñeent fukki at boo li ñu daa tuddee mawlud waxoon naa fi daaw mawlud lañ daa def boo suñu see xam naa boo xaw mu ko fàttali ko mu yaa ngi dégg dañ daa fanaane jàngi al xasida bu bët set di ci jogante boo demee nit ñi sax nit ñi fonk xasida yi boo àggagul fii waaye loolu kon demee ne lu ko Sëriñ Tuubaa fàggu la te boobu ba nëgg ni itam ci la ne dugg ci leneen bëggul leneen sakkul leneen kon lii taw feexe ma Sëriñ Tuubaa rek mooy sédd ku nekk lam la sédd suñ yuusu yow itam ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm ndax boo gisee Cheikh Mouhamadou Mountakha lépp lu mel nii la leen Sëriñ Saaliw daa wax rek te Sëriñ Tuubaa waxoon ko Sëriñ Moodu Musaa ci liggéey jumaa ji ne ko sama loxo damm na ci sa loxo damm daan na ko isa ay xasat ka xurubul xida fa nabbi ila amirin summa nam Sëriñ Saaliw wax na ko ba tey man mi itam noonu laay dox ak yéen Cheikh Mouhamadou Mountakha itam waxtoon léegi li muy seeri ci yéen am na ci loo xam mënu su ko wax ci rajo ci boole ma ak yéen te lépp lu ngay nekk xelam dal ca danaa ma lépp lu ñu nos wala lépp lu ñuy def Sëriñ Tuubaa kese nekk ñoom kon nag bis bi ñu ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm di ci soññ bokk taalibe yi nag bu ci kenn xeeb dara bu ci kenn yéem dara itam ndax lu ci waaye am itam na nga xam ne pàggute Sëriñ Tuubaa tax nga mën ko am te bokk ni ci li dimbale ab julli di dimbale ab taalibe mooy loo jëfoon démb boo ko gestu del xolli sa kanam rek ndax waru ba ma ibadatun kasira qad afsadatha alxasadun xaqira genn ko ne jëf naa dara rek tax du ma jëfaat loolu mën naa yàq jëf kon bu ci kenn xeeb dara nag ñëpp góorgóorlu def ci yitte def ci passif lu ci waay man ñu mën a toog di jàng ñu ñëwal seen bopp ndax fu mu la Sëriñ Moodu Musaa waxoon Sëriñ Buxaat la ko waxoon daka woon lu baax de baax na fu ne waaye sakkane na Tuubaa kon ku mën na ñëw ci jumaa ji mu wóor a yaa ngi ci kanamu sëñ bi na nga ko def ku mënta jàngit loo man ci teral leen ndax noonu la ko sëñ bi daa defee ndax daana jàngulu xaside yi di yëkkati ay bind yoo xam ne moo koy defal boppam di yëkkati leen jox wala mu jël ay sikki di leen ko sotti nga xam ne ñoom sax ñooy mujj rek ndax bu njàng mi dee way sëñ bi ànd ak ñoom ci loolu ñooy mujj xam ne yëf yi ëpp na ñu fexe ba jeex ji kon xaside yi moom mooy suñ lépp suñu defaru àdduna ak àllaaxira ci la yàlla nañu ci yàlla defal tañ sellal ko bu ñu ko sellelee moom lu ci waay fas rek bu manqué nga xam ne ci yow la waaye benn bëyit rek boo ko sell génn xasida nga sellal ko képp mën na laa defar sa àdduna sa àllaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu أعطى
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا